salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk àdduna ñi ngi fii tey ci Yaraax ci commune Hann Bel-Air Yaraax xam ngeen ko moo nekk ci Dakar kenn dootu ko présenté kenn di dëkk bu mag dëkk lébu bu mag am cosaan bu rëy bi nga xamante ne ñëpp dañ ko war a xam ñu ñëw fii ci Yaraax di dajeeg waa Yaraax ndax dañuy def li nga xamante ne mooy aada cosaan génnee seen gaalu rawante yi Yaraax amoon fi jonglante bu metti ci rawante gaal fële ca mbaaw ñu jël deuxième mu metti leen lool ba tey mu tax ñoom ñu farlu lool préparer seen i gaal yu baax di ko essayer nii di waajal yeneen rawante yi ndax ngor raw bi mu leen raw métti na leen trop moo tax ñu ñëw fii tey jàkkaarloo ak ñoom fas yéene waxtaan ak ñoom ñu wax ñu tey maanaam lii nii lan lañ ci jublu Diop ñoo ngi leen nuyu. jërëjëf Ali Dia ñu ngi lay fay di rafetlu say kàddu di rafetlu tamit initiative bi nga xamante ni moo nekk ci Yaraax di gërëm ñëpp mag ñi fi nekk. di gërëm encore suñu waa groupe bi nekk groupe Regat ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax di rafetlu nag sa taxawaay fii ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax léegi nag li waral suñu teewaay yi yëpp pour dajale xale yi pour rien que ñu am compétition bi nga xamante ni mooy taxawu suñu gaal yi waaw surtout mag ñi ñuy jàppale nekk ci dëkk bi. ak xale yi nga xam ne ñoo gën a taxaw pour boole dëkk bi doon benn ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant man daal loola ci sama kàddu parce que Regat bii feeñaat suñu dëkk bi day nekkoon puso bu réer puso bi feeñ xale yi gën ko bëgg a mag ñi kon nag ku ñu ci mën a jàppale rek jàppale ñu ci Yaraax gën a jëm ci kanam vraiment tamit maa ngi gërëm suñu waa groupe bi bu baax a baax groupe Regat bu Yaraax surtout yow mi nga xam ne sa waa télé tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax. kii ñoomin Ali Dia ak ñoom Babacar Tall ak ñoom Ousseynou Ndiaye ñëpp ñu ngi leen di gërëm vraiment génnee nañ xale yi te am nañ ci ñoom gërëm gu bëree bare di gërëm mag ñi nag ñi taxaw loolu daal laa amoon ci li may wax. jërëjëf Diop kàddu yi neex na kàddu yi rafet na ñu Diop ñu jàkkaarloog Ousseynou ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw jërëjëf man la Ousseynou Ndiaye bokk ci commission Regat fédération Regat bu Hann Bel-Air ñun nag doomu dëkk bi lañu comme ni ñu koy waxee rek doon fi mool mosuñu fi génne lépp lu ñu am mbaa lépp lu ñu xam daal géej la. tey ñu gis Yaraax ñëpp génn lii nekk lu leen ñor lool maanaam lan moo waral loolu. waaye lii dafay firndeel ni rek ne dëkk bii dëkku mool la dafay firndeel ni lii ñuy def di sport waaye aussi di cosaan di suñu foo ñun foofu mool et puis fonk nañu ko bëgg nañu ko ndax suñu maam yi la woon ca suñuy bàyyi buñ naan rawante dëgg Yaraax moo tax ñuy wax. moo tax buñ nee rawante Yaraax ñëpp génne jigéen na góor mag ak ndaw moo tax ñu génne boo gisee mobilisation bi loolu la parce que lii dañu ko bëgg ndax suñu cosaan la te dañu ko xam dañu ko man façon ku bu nekk Yaraax andi na ko fi. ñu gis ni lii daal maanaam mën na jëmale Yaraax kanam ndax bu ñu gisee ngeen di boole ay nit est-ce que bàyyi woo leen kenn jël ngeen ñëpp montagne ba entourage ñëpp ñi ngeen war a contacter woo nga leen ñu ñëw boole ci seen bopp. waaw jërëjëf Ali loolu nga wax waxuma la sax Yaraax jëm kanam. waaye lii dafa dekkal cosaanu lébu te buñ ne lébu nag Yaraax taxul ñuy wax li ko dale jalaaw jàpp ko ba Ndakaaru Ngor Wakaam Yoof ñun lii la ñu xam lii mooy suñ cosaan te demoon na nag ba dee Yaraaxu ko dekkal. Babacar ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax Ali Dia. Babacar ñoo ngi ñëw fii fekk si leen gis leen ngeen def lu doy waar li nga xamante ne moo naan rawante gaal dafa nekk lu neex si dëkk léegi yow tey loo ñu ci mën a wax. waaw kontaante rek contentement bu mag parce que lii ñun xale yi ñoo tax ñu gën ci sawar wax dëgg yàlla bu fekkoon ñoom bëgguñu ko du ñu jaral lii yëpp mais ñëw nañ di seetaan ci rawante yi xam ne am na lu leen manqué ñu ñëw dooleel leen rek pour lu leen manqué ñu dabu ko parce que boo dee xool ngor bi ñuy wax ni moom moo fi taxaw actuellement ci rawante lu mu fi teg moom mu yóbbu ko mobilisation rek moo leen ko may taxawaay bu rafet ak yéen ni ngeen def nii ñoom am nañ Ngor TV bu leen encadré di leen wane seen image di leen jaay yéen tamit ngeen taxawaay mel noonu dañu ko defal yaakaar nañ ni daal ñun fu ñu bëgg a dem nañ fa dem parce que ñi ci war a jàpp ñëpp ñu ciy jàpp. incha allah kàddu yi rafet na. léegi yow booy yi gis nañ seen rawante bii passé Ngor raw leen ñu jël deuxième mu metti leen loolu biñ ñëwee loo leen wax. waaw sant yàlla rek sant yàlla ndaxte Ngor tamit adversaire la boo xam ni mën na raw ku dul Yaraax sax parce que ñoom dañ ko fonk dañ ko gëm
si moyen ak entraînement ak lu mu mënti doon dañ leen di respecté jox leen seen cër boobu mat sëkk waaye nag rawante boobu keroog ba ñu demee fekkoon dañu rawoon ci yoon duñu am dara lu ñu metti mais wax dëgg yàlla fekkee yàlla la ñuy waxal rawal ñu si yoon parce que ay problème booy ñoo fa amoon déclaré nañu benn boto bu mag bu ñu war a wër ñu dem ba foofu ñu changé booy nga indi ñaari lan ñu koy waxatee sax ñaari booy yoo xamante ni tey réeral na ñi nekkoon ci géej loolu problème yooyu moo fa amoon mais su fekkoon ñoom dañoo xamoon ni li la ñuy war dem ñëw loolu mu demee du ko demee te ñun xam nañ ci dara. ñu gis rawante boobu waaye rax ñu jël deuxième ñibbisi Ngor raw leen mu metti leen lool ñu fekkee ko teewee ko mu metti leen ba tey ñu waral ñu génnee ñaari 25 di ko préparé. waaw mais budul Ngor sax budul Ngor ñëpp dëkk yëpp nii la ñu war a def di dafa dee woon comme ni ko sunu mag yi waxee sunu président bi ni mu ko waxee rawante gaal dafa dee woon li ñuy ñaan yàlla message bi pour mu jàll nit ñi bàyyi ay violence sport bi dafa neex bu ci nit ñi dee ñàkk sawar rek affaire violence mooy tax nit ñi dellu si ginnaaw foo kese la que le meilleur gagne bu ñu la gañee bu ëllëgee nga defaruwaat ñëw pour bañ ñu gañe la bis yamul ci benn bu dee fekkee amul violence amul dara dina dellu fa mu nekkoon ndax bi ko Ahmed Diène di ko def si mujjum ci rawante national gis nañ ni mu meloon neexoon na loolu demoon ba wàññeeku sunu maire bi tamit taxaw ci di ko commencé organiser ba nit ñi bëggaat ko wax dëgg yàlla tamit ñoo ngi koy remercier parce que gaal yu njëkk yëpp moom moo ko jënd indi ko fi def ko fi léegi dëkk bi nag ñun tamit ñoo ngi mobiliser wu di si dugal suñu loxo nag parce que oto bu ñu koy pousse tamit day tàkk ku nekk di si jéem rek xalaat yeeg doole yeeg yëpp ñoo ngi koy boole pour àgg fu ñu demoon mais daal lu wër te wër mooy dëkk message bi pour dëkk yëpp la lii waruñu ko fooyee ñun mool yi lii rek lañ am pour bu ñëwee ñu kontaan si histoire nañ ko jël di teg ne la xam ne foo kese la dëkk yëpp mobilisé wu defar ay gaal ñëw mu neex quoi parce que Ngor tamit bu wéetee moom kese rek amul adversaire moom sa lu ko neex moom balaa muy kontaan mu demee nii normalement sport balaa muy neex nga am ay adversaire yu bari su ko defee xëccoo bu neex mais su fekkee sport boo xam ne yow da ngay ñëw yaay entraîné yaa indi ay gaal yu baax yaay taxaw ci lépp yeneen gaal yi bu ñu ñëwee ñoom dañ koy ñàkkal fayda mais loolu du sport balaa muy neex mu am xëccoo loolooy tax moom mu neex ñun nag ñoo ngi bëgg toujours nit ñi am dal muy neex comme ni ñu koy defee ci Ndar nit ñi toog seetaan ko ba mu jeex te du am benn problème. waaw Ali Babacar boo waxee ci moom dinaa sawar pour démentir ci ay mbiram parce que gaal yi ñuy gis ni bii du première fois am na 15 bu nu liggéey ñu tuddee ko monsieur le maire Babacar Mbengue moom moo gis ak ay rakam ak famille Ngomeen yëpp ñu jàpp ci indi bant yi amuñu ci lu dul waa mairie bi ñëw leen taxawal nañ beneen gaal parce que dañ ko naroon defar ko. biñ ci waxtaanee ñun nañ liggéey 3e gaal pour 15 bi biñ ko waxee ban dañ koy boole ci année bi di ñëw moom mu profité ci ni comme ñoo ngi ñuy dimbali defar nañ ñaari gaal yu monsieur le maire defar moom dootul seetaan loolu cas social boobu muy def dañ bëgg ñu xam ni bu ñëpp melee ni moom dëkk bi na avancé moom ak famille wëpp waa Ngomeen ñaari gaal yu mujj yi benn bi ñu jox ko Maam Ndiaga muy ki sanc Yaraax benn ñu def ko El Hadj Ibba Fall ñaar yëpp a ngi nii mu réparé bi defaraat bi mu bees kon li ñuy wax daal mooy dañuy ñaanal famille Ngomeen ak képp ku sant Ngom ak ku ci bokk ak ñëpp sët yeeg ñëpp yàlla yàggal seen taxawaay ñu sët seen baay ba fan ndax tànk yi seen papa taxawoon taxaw nañ ci. Amine Mansour Gueye kàddu yi rafet. sëñ bi tur bi naka la. Mbaye Fall. Mbaye Fall la nga def. sant rek. ñu gis ni waa Ngor raw nañ leen bii passé mu metti leen lool est-ce que yéen a ngi entraîné bu baax. waaw ñoo ngi entraîné bu baax rawante boobu noonu la ma méttee. mais yaakaaroon ni Ngor entraînement ëpp leen entraînement jour boobu noonu. ëpp ñu entraînement de ba ñu waree buur da daa xisi nañ ko ba jot ko mu génnaat ñu ëpp ñu entraînement de gaaloon ngay baax rek. ñu gis ni waa Ngor yéen ak Ngor jël pay ngeen jël deux rawee ngeen yeneen gaal yi lu toll ne ay 30 minutes ñëwaguñu léegi yéen ak Ngor seen rawante bi nu mu méttee noonu nan la. waaw dàqante bees bu kii woon rek boo ñu may départ bi moo baaxul mais rawante bi neex na trop mais Ngor moom dañ ko dàq ci ba ngay waaj a jot mu génnaat ñu waaw rawante bi neex na trop. mais man dama dégg ni waa Ngor dañuy entraîner suba ak ngoon dañuy def parrainage sax trois séances est-ce que yéen a ngi def 3 séances pour gagner Ngor. ñun waaw ñoo ngi entraîné bi métti lu ko ëpp kay Ngor moom fu mu toll nii am na problème ñoo ngi si kawam. kon mën na ne bii di ñëw Ngor am na problème bu mag. waaw am na problème bu mag kay.